أغناني الله رب الجن والبشر هني أنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر هني أنا والأذى بسكر والبشر أغناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. di sant Cheikh Farid bu baax di ñaan yàlla faaw ñu ko tawfeex am ngërëmam ndax ko nu mu gën a màggee ak nu mu gën a rafetee ñu ko dëgg-dëgg tane ci tamit barke sëriñ bi. xam naa tey suñu quatrième partie bi la ñuy ñëw tey incha allah mu war a jëm ci li nga xamee ne moom mooy complété li nga xamee ne moom lañ nekkoon ci suñu ñett yi weesoon bi jàll mooy alxuraan karim comme tey jii ndax des fois suñu buxoos yi wala suñu téere wala suñu autoroxay yi ñu ko mën a waxee rek dañ ci soxla la ay shawahid yoo xam ne dafay bàyyee ko ci alxuraan karim te am na ci ñoo xam ne dañu préféré alxuraan yu maas yu xam ne benn day nekk warsh wala nag benn mu nekk xafs ñoo tey nag incha allah loolu lañ bëgg a ñëw lijjanti ko fexe ba am alxuraan yoo xam ne day méngoo ak ni ko bëggee bu ko defee incha allah tanzim abyaat bi dina ci ñëwaat bu soobee yàlla mooy naka la ñuy fexe ba suñu bayit yi ñu daal koy ranger waaye it defar loo xam ne moom la ñuy wax itaar bu ko waxee moom mooy li nga xamee moom mooy wër suñu page bi mooy suñu la page bi li koy wër moom la ñu woowee itaar waaye incha allah danañ jëlaale li nga xam ne moom mooy naka la ñuy fexee ba suñu page yi ñu daal koy defar ay numéro ak yi nga xam ne moom moo ci aju kon tey xam naa incha allah rek loolu mooy nekk suñu leçon bi ci gàttal bu soobee yàlla. xam naa rek di wax ne leçon yi moom comme ni ñu ko waxee woon rek li ko taxawoon jóg rek moom mooy lan fexe ba suñu mbokku étudiants yi nga xam ne ñu ngi bind seen ay boxos mooy seen ay thèse ñii licence wala master wala bu maa doon ñu mën ko bind mu wax dana mucc ayib te defal ko seen bopp. bu ko defee nag maanaam li ëpp solo ci yëf yi dañ ko indi mais détails yi dugg ci bu baax a baax xam naa incha allah ngir bañ a guddal mën a duñ ko def ndax vidéo yi comme ni ñu ko waxee woon rek am na yu leen jiitu yoo xam ne yaakaar naa 2030 dañoo jumoon yaakaar naa 28 la yoo xam ne incha allah ñu ngi ci YouTube bi 28 yoo xam ne yëpp dafay détaillé clairement li nga xam ne moom mooy application bii ñu ko surtout wóor kon bu ko defee nag yow booy seetaan yi maanaam dana baax na nga demaat foofa di xoolaat ndax foofu moom mooy gën a détaillé moom mooy gën a leer ci ngir gën a leeral li bëree bëri kon fii moom la ñuy tënk rek xool li nga xam ne mënoo koo ñàkk ngir bind sa baax ak yu ni mel mais bu dee détails yi dëgg détails yi fee lay gën a kiiwee ndax foofu lañ ko gën a yaatalee incha allah donte nag duñu wax ne moom fee ma gën a leer fii moom nañ fexe rek ba def maximum ba kii seetaan li mu ci soxla ci ay afkaar mu accès ci moom incha allah ci kàttanu yàlla. kon tey suñu boo xam ne ñu nekkoon démb yaakaar naa jotoon nañ cee def ay quelques exemplaires démb bi ñu ñëwee li ñu defoon mooy lan mooy dañoo jël li nga xamee ne moom mooy suñu kii bi suñu thèse bi ñu daal koy wax nañ leen bu ñu ñëwee dañuy bind bala ngaa commencé defal ay mise en forme wala def ay page wala ñu mel dañuy préféré nga bind 4 pages sax minimum nga bind 4 pages doo ko commencé def leneen nga bind ay 4 pages ba noppi doo ko commencé def leneen wala nga bind 5 yooyu ngir nga mën a commencé def sa ndax am na si ñoo xam ne dañuy préféré di liggéey di continuer am na ñoo xam ne moom dañuy dem ba bàyyi ba pare te des fois li tax ñuy defar mise en forme yi mooy que ne am na si ñoo xam ne dañuy bëgg di defaraale seen ay xawaami ci suuf mooy seen ay marque-page moo tax daanaka moom mën nañu liggéey di bindaale même maanaam sax pareegul mais dañuy liggéey di bindaale tey démb defoon nañ li nga xam ne moom mooy tollool la suñu marché bi mu tolloo waaye defar li nga xamee ne moom mooy lan moom mooy suñu ay xawaamis comme ni nga gisee woon démb incha allah tey nag dañuy continuer jaare ci li nga xam ne mooy lan suñu alxuraan yi nga xamee ne aayaat yi yaa ay shawahid la ñu indi ko ngir mën ko defar comme tey jii boo leen seetloo comme ni fii nii dama ko marqué woon nii rek ngir bañ ko fàtte ndax des fois nga bind texte nga ne woon man kat daal bi bëgg naa ci ñëwaat ngir bañ ko fàtte boo ma ñëwee def ci li ma bëgg a def moo tax may marqué comme marque yi nii comme nii moom yaakaar naa jàngalo nga ci comme ni ñu ko waxee bu ko sélectionné nii boo ñëwee ci AB bi moo yor loolu moo la ko marqué nga xam ne tey jii xëy na mën naa man kat moo bind téere ba noppi lii bëgg naa ci gëstuwaat xoolaat lan moo gën a wóor ak yu ni mel
kon dafay baax ngay marqué yi nga xam ne moom ngir boo paree boo ci bëggee jël si waat wala bëgg a xool ay sifaat yu gën a wér wala genre yooyu sans parce que kenn ku nekk ak lim ci jublu bu ko defee nag aayaat yooyu buñ ñëwee ci fii nga xamee ne moom mooy suñu kii bi moo nekk nii bind xutub Sëriñ Jiili May Mbàkke xam naa nag mbi moom danañ am jafe-jafe lool pour mën koo wax fan ngeen koy téléchargé ngir ne Sëriñ Jiili moo Sëriñ Moussa May moom moo ñu ko baaxee woon moo ñu ko joxoon mooy xutub bii nii ndax masax bi moo nekk nii masax force la moo nekk nii moom boo ci doog a dugg bu fekkee ne amoo application bii ma installé nii amoo ko moom bi ma Sëriñ Jiili jox nii amoon naa masax bu njëkk Sëriñ Issa Gueye moom moo ko joxoon yàlla barkeel nañ ñëpp te guddal seen fan ndax yàlla ñi ngi bay seen waar ci liggéey sëñ bi ak islam liggéey bu rëy rëy ñun suñu am ñoom ñëpp rek Sëriñ Issa moo ma joxoon masax bi bi ma ko joxee nag yàlla doxatoon ginnaaw ba bi ma ñëwee ci seen Jiili moom Sëriñ Abdul Xaadar moo ma jox li nga xamee ne moom mooy kii bi nga xam ne moom mooy xuturi yi bi ma ko installé comme bu dee ñett yi moom kon ñu ngi koy installé mooy comme nañu installé yu njëkk yi rek bu dee nag bii moom da ngay dugg installé comme nañu installé application yi amul benn jafe-jafe moom ci installation bi bu ko defee nag boo ko installé ba noppi nag ci nga doog mën a gis nag ndax mushaf bi léegi normal la mooy que ni boo ñëwee léegi ci mushaf bi da ngay gis ne aayaat yi ne yii ay aayaat xafs wars la yëpp aayat fi mu nekk yëpp bu dee côté bi mooy aayaat yi nga xam ne aayaat xafs yi kon nii la kaamil ba mu jeex xam ne yow boo bind sa téere sa dara boo soxlaa sawaahid yoo xam ne ay xafs wala sawaahid yuñ maas wala comme yu ni mel damay ñëw fii nii pour man di lëkkale sama ñaari kii yi incha allah comme tey jii incha allah comme tey jii buñ seetloo fii nii boo xoolee aaya bi nga xam ne mooy aaya bi njëkk ci aaya yi mooy yaa ayyuhal laziina aamanuu sami kaafa laa tattabi'uu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin comme bii nii aaya bi bu ma ko soxloon tey jii man damay xam ne bii nii dama koy benn nga bind ko ba da nga commencé ko rek pour boo paree nga mën koo àgg nga xam ne ngir boo paree nga mën koo àggale bu ko defee nag aaya bi yaakaar naa mi ngi nekk ci suratul Baqara fa laa ko war a fekk pour bañ a guddal damay ñëw ba ci mushaf bi xam nga copie yi dem ba ci sa mushaf benn mushaf moo nekk nii boo ko ubbee moom boo xoolee da ngay mën a gëstu doo mën a gëstu ndax booy gëstu dara ci aaya bi fii bu la neexee fii ñu bind recherche mooy bii ngay bës moo bësee ci recherche bi nii daf lay indil kaay bi lépp mën naa bind fii nii comme aaya boobu moo bind aaya bi pour mu xoolal ma fan la nekk exemple comme nii moom baskuru mën nga dem ba foofu pour man faa xool li nga xam ne mooy aaya boobu bu ñu xoolee moo nekk nii aaya bi ma soxla moo nekk nii muy nekk ci aaya 206 la nekk kon bu dee man lii laa soxla waaye station lii rek laa station ci kaay bi ci fii li nga daal def ko li nga xam ne mooy copier ñëw ba champ baax bi man fii la war a nekk balaa ko fii collé fii ni mu nekk fii nga bàyyi xel leen na mooy que ni kaamil bi moom lii mënoo changé kii bi xutul bi ndax boo ko changé rek des fois dafay am beneen erreur comme exemple ma quelqu'un jéem a changé xatt bi ci beneen xatt des fois comme def ko nii comme moom du ko xam lii ndax mbind mi kaamil dafa spécial moo tax daanaka du nangu yooyu moo tax am na coo xam ne bu ma ko bëggee def day lànk moo tax ni mu mel nii rek mën naa ko bàyyi nii ci kii bi des fois tamit am na koo xam ne moom soxlawut aay bi lépp mais li mu seetaan mooy wala tamit xutuwaat seetaan kese la bëgg yem kon boobaa te bëgg nga bàyyi li nga xam ne mooy suratul Baqara beeg 206 bi kon juru nga effacé lépp li ma ñëw rek daal di sélectionné li ma bëgg a effacé ba ci bii nga xam ne mooy innahu lakum bi daa def effacé ni comme nii boo defee effacé nii boo defee boobaa da koy bàyyi fii nii man maa continué ba mboolem aaya boo xam ne dafa nekk fii nii fii ci kaamil bi boo xoolee yëpp saar yi ñoo nekk nii yëpp ay soir yi boo xoolee moom da koy def kon kaamil bi di yàlla toog yoo xam ne loolu ci jëfandikoo gi ak ci ndimbal xëy na sax moom bind ko di ba danañ ko yor mais xëy na amul fu ñu leen mën a wax nag fu ngeen ko mën a téléchargé ndax ñun comme li ñu leen waxoon léegi rek suñ sëriñ boobu moo ñu ko joxoon suñ Abdul Xaadar xam naa li ci kanam rek mooy xëy na ku ko soxla moom boo ñu contacté incha allah danañ def effort ba dina ko envoyé bu fekkee ne dana jàppale ci réseaux sociaux yi incha allah xam naa buñ paree foofu dañu jaari ci li nga xam ne mooy tanzim abyaat yi xam nga boo seetloo fii nii am na fi benn tanzim abyaat mooy fii nga xam ne mu lay wax kunu muhibbiina xuyural li jamii xalqa ilaahina muqaddam bii nii dafa war a am li nga xam ne mooy lan dañ ko war a defar maanaam mu rafet léegi
bu fekkee ne dafa am benn bayit boo xamee ne ma koy conseil képp koo xam dafa am bayit boo xam ne dafa war a am xamis ci suuf bala ngaa defar xamis bi defaral tànn ci abel ba noppi parce que bu fekkee ne da ngaa njëkk a defar comme tey exemple ma def toujours rek li nga xamee ne moom mooy li nga xam ne moom mooy kii bi toujours rek li nga xamee ne moom mooy bayit bi da ngaa war a def ab égal mooy yu saawi ci seen diggante surtout rek ñaari xabu yi di def li nga xam ne égal bala ngaa def liggéey bi ñu bëgg a def moo defee égal bi ba noppi ma sélectionné bayit bi nii yéen a ngi gis daal di def clic droit daal di ñëw ci copier daal di ñëw ci complément bi ñu installé woon démb ñëw ci alxasida bi fii nii daal di def nasx moo nekk nii boo gisul fii nii bu la neexee nga def lan moo nasx bi moo nekk nii boo cliqué mu bu la neexee nga daal di bés ci clavier bi lasx sa la ba wax ndax dama ko nasx lasx la ba def boo ñëwee ci clavier boo defee contrôle ak V moom mu dafay collé bu ko defee nag fii nii li nga xam ne moo ci def mooy lan mooy ma daal di def lan def nasm béy nii dafa nopp mais lan ngeen seetlu mooy que ni sama xamis bi nekkoon ci côté bi da ko yóbbu mooy ñaar yi nekkoon bi da ko yóbbu kon lii nii laay bañ nekk moo tax kon man xasida gu mu war a goo xam ne war naa am xamis bala moo ko defar dara ci ay lii damay dindi xam ne xamis bi nii ba pare xam ne fii mu war nekk bi dara war a xamee naa ko dama koy dindi ndagam rek la war naa ko dem fi ne heure boo ñëwee day baax ma ko dindi léegi nag daal di koy sélectionné moom mi kese daal di def clic droit ñëw copier daal di ñëw ci fi nga xam mooy sama xasida bi nii daal di sélectionné lii lépp daal koy effacé naa ko daal def lan contrôle ak V maa ko fi collé wala nga ñëw fii daal di bët fii fi nga xam ne moom la ñooy las daal def lan nazm daal mu defee nazm fi mu toll nii daal def ok mun ma léegi lépp jeex na ma ok nii génn fi ne boo xoolee am léegi normal léegi nag ma taxaw ci kanamu fii nga xam ne mooy li jëmee bi nii fii laa war a def sama kii bi ma daal di indi sama touche boobu ma ñu waxoon démb automatiquement da ngay indi na ko te du yàq dara ci kii bi ma ñëw ba ci côté badia bi nii ma cliquer waat sama touche boobu automatiquement mu indi ko te nga xam ne boo xoolee ma nekk nii kon yoon bii dañuy jaar bu ñu bëggee defar suñu ay xasaayit ci biir yi nga xam ne mooy yi nekk ci biir texte bi li ci nekk nag moom mooy ci defar xasida bi am na ay yoon yu bari yaakaar naa am na ñaar ba ñetti yoon yoo xam ne jëloon nañ suñu temps suñu leçon yu njëkk yi mooy yéesalaat bi xam naa incha allah ngir bañ a guddal moo tax duñ jaar ñu ci jëm ay détails mais danañ jël incha allah lien bi nga xam ne mën ko jàngale woon dañ ko def ci suuf vidéo bi incha allah mooy description bi waxoon nañ leen dim boo bëggee gis benn description toujours rek nooy def ba gis ko incha allah danañ leen ko wan danañ leen ko defal ci description bi boo ci liggéey foofu leçon boobu leer nañ ci mboolem méthode yi nga mën a jaar pour mën a def li nga xam ne moom mooy ca xasaayit am na yeneen yoon ndax am na ñoo xam ne application bi dañu koy installé seen méthode du dox kon ñoom bu leen neexee bu fekkee dañoo yor Office 2006 bu leen neexee mën nañu ko bañ a dindi mën nañoo jaar rek ci méthode boobu ñu waxoon kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy lu concerné ci xasida gi léegi ba tamit ci xasida ci fii nga xam ne mooy kii bi moom mooy sama kii bi mooy continuer li defar li nga xam ne moom mooy lan ay anaa wi ni dama war a am fares pour nga def fares nag xam naa incha allah fares bi du nekk tey mais dañ leen wax ne li nga xam ne mënut a ñàkk mooy ñaari partie la partie bu njëkk mooy nga sélectionné li nga xam mooy lépp luy titre comme exemplaire lii titre la ma ñëw fii ñëw style ma def titre 1 bi nii gis ngeen def ko titre 1 bu fekkee ne baax na ne nga waaye bu fekkee ne nga ko bëgg a réel nga ko gën a réel fii lépp luy titre rek boo ci accès dama koy def lan dama koy sélectionné daal def lan titre 1 lépp loo xam ne dafa war a nekk titre 2 comme tey jii boo anee baabu nangam baabun fi aqsam diin léegi nag faslu moom baabun fi aqsam diin boobu moo nekk titre 1 te nag fusuuli nag faslu awal mën naa am fusuuli mën naa nekk titre 1 mën naa am na yoo xam ne ay titre 2 la ndax bu ñu nee titre 1 titre 2 yëpp leeral nañ ko incha allah ci suñu bi ñu defar faara bi foofu noonu incha allah boo ko seetaan nag da nga gën a comprendre kon ba tey mën nañoo continuer suñu liggéey bi lépp loo xamee ne dañoo gis ne doyul la ñu def ko comme li ñu wax lépp loo xam dafa nekk ab titre ñu sélectionné ko moom it def ko lan def ko muscle de bâche bi nii moom it ma sélectionné moom kese daal sélectionné comme ni ñu ko sélectionné nii daal di ñëw fii ma def ko titre 1 da koy réel tuuti léegi nag incha allah partie bi ngeen jàpp ko baax ba ndax bu ñu ñëwaatee bu soobee yàlla suba bu soobee yàlla wala boog suñu leçon bi ci topp rek moom mooy nekk li nga xam ne moom mooy kii bi mooy lépp luy titre ñu kii ko ak nga xam ne moom moo ci aju kon noonu laa ko toppee sama kii bi ba keroog lépp loo xam ne mooy ba keroog lépp lu jeex mooy muscle bâche bi yëpp boo xoolee moom moo nekk nii lépp luy titre rek waaye lépp loo xam ne dafa war a am ab xam ci suuf mu taxaw ci kanamam daf leen comme xamante noonu automatiquement pour ma dem daal di leeral loo bëgg a leeral daal di continuer lépp loo xam ne dafa war a wàcc à la ligne nga wàcc ko à la ligne lépp loo xam ne dafa war a wax na ko démb comme am na fi yenn baat yoo xamante ji comme tey jii yoo xam ne dafa war a yéeg na nga ko war a yéegal mais li war a wàcc tamit nga wàcce
bu ko yëpp di jeex kon noonu laay toppee sama titre yi bu ko titre yëpp di jeex bu ma sélectionné nag ba lépp jeex après incha allah suñu leçon bii di ñëw mu page fasul awal ma nekk nii mën naa ko sélectionné ma ñëw dafa titre 1 dégg bu ko defee lépp lu titre rek comme na ko fasul saani c'est la même chose ñoo dafa ko titre 1 moom toujours titre yi fi nga koy defee boo am na ñoo xam ne nañ ko bañ a jaawale mooy bi ñu bind titre 1 boo ñëwee nag exemplaire ba ci boo xam ne dafa war nekk titre 2 nag comme tey exemplaire mafhumu sawa wala ahmiyatu fi salaam fi islam wala ma ba xasaane bi bu ma ko sélectionné nii au lieu que muy nekk titre 1 mais moom titre 2 lay nekk parce que moom dafa nekk ci suuf ban façon saani kon lépp loo xam dafa nekk ci suuf façon rek kon waroo ko defaat titre 1 ndax demee nañu ñaan ñëpp ñoo nekk ay analyse yu yor ay ICA te moom nekkul analyse yor ay ICA mais analyse bi saani lay doon kon ma def nii mu nekk titre 2 laa ko def kon bu loolu moom bi dafa amaat beneen bu nekkaat ci suuf kon titre 3 lay doon noonu lay continuer ba kër yëpp jeex kon noonu laa toppee sama mboolem sama texte bi kër yëpp jeex ci li ñu ko defee kon après ñu bàyyi la ngeen continuer ko def ko incha allah fii ak suba xam naa ni pare ci bu defee incha allah bu ñu paree lépp danañ jàllale ci benn étape bi kon bu ñu bëggee defal suñu fëhërës mënut a ñàkk ñu récupérer li nga xam ni lépp lu titre nga def ko ci ñaar yi nii leneen li ci topp mooy sama document bi nii dama ko bëgg a defar état mooy loo xam ne moo koy wër mooy bordure mooy loolu état mooy bordure bi bordure bi man maa ñëw ci onglet bi nga xam ne moom la ñuy onglet insertion ma daal di dem fan astafurlah maa ngi ñëw fii nga xam ne moom la ñuy mise en page am na ñoo xam ne ñu yor office 2016 conception lay nekk comme tey jii bu doon damaa yor office 2016 bi conception lay nekk léegi ma ñëw fii ñu woowee bordure fii laay cliquer léegi nag bordure bi fii nii boo xoolee lii mooy représenté sa page bi lii nga gis nii mooy représenté sa page bi lii nii mooy comme ci kaw bi bu dee bii nii mooy suuf sama page bi bu dee bii mooy côté bii nii bu dee bii mooy côté bii nii fii nag bu ma defee nii automatiquement dafay def benn cadre bu wër sama texte bi xam ne bu ma opéré lépp lay wër bu ma cliquer foofu ma daal dindi bii daal ok da ngay seetlu ne ñaari côté yi dañu am mais kaw gi muy am ak suuf bi te suñuy am bu dee nag damaa ñëw ma bëgg mu nekk ab tere kon boo xoolee fii yëpp ay façon tere yi bu ne ma jël bii tere bi moo neexee mu nekk façon bi couleur tere bi moo neexee mu nekk comme façon bi yëpp jàngoon nañu ko après ma def ko mu nekk lan encadrement bu koy daal ok bu ma ok léegi dafay am lépp sama bët da koy wër waaye bu ma neexee tamit au lieu que ma jël ci tere yi dama ñëw fii ñu wooyee motif bi ñu cliquer ci yëpp ay façon motif yu rafet la yoo xam ne xëy na ñu soxla ko ci suñu texte bi ñun bi ñu jëloon dem comme mooy ñu jël bii nii ak ci cliquer boo xoolee nag fii mooy nekk réel bi largeur bi fii la nekk mën naa ko yokk comme si que mën naa ko wàññi daal ok boo xoolee wër na ko maa di bàyyi nii kon sama bordure bi nii laa ko bëggee mën naa ko bàyyi nii leneen li ci topp bu ñu paree ci bordure bi mooy loo xam ne dañ ko soxla mooy ñu defar suñu kii bi ay numéro mooy page bi moom ay numéro wala yu ni mel wala tamit téere bi nii mooy suñu baxsi bi ni mu tudd bu fekkee dama ko soxla ma xool nu ñu koy kiiwee balaa ko tuddee noonu tey jii loolu la ñuy en-tête mooy ay en-tête léegi nag mën na maa ñëw fii nga xam ne mooy fan mooy ci onglet insertion bi nii boo xoolee fii moo yor loolu mooy en-tête ay pied de page bu ma ko liggéey ci fii nga xam ne moom la ñu woowee numéro mooy boo xoolee numéro yi amoon na ay détails yu bare ci suñu détails yi jiitu moo tax nag wax nañ leen léegi rek ñun bii dañuy tënk duñ jaaral lépp comme ni ñu ko waxee fee fii tamit bu la neexee def fi ay numéro bu la neexee mën ngaa choisir fii nii ci pied page yi nii boo xam ne day ànd ak numéro boo xoolee bii pied la mais ànd ak numéro mën a xaaral ma jël bii nii wala mën a xaaral jël bii nii boo ci jël rek baax na xaaral jël bii bu dee boo xoolee moo nekk nii bu la neexee mën nga taxaw fii nga bind fi loo bëgg a bind ci mbooleem lépp loo soxla après ma def leen ma daal def fermeture bi ma daal fermer sama page bi incha allah moom it danañ def leçon bi ci suuf vidéo bi lien bi day yóbbu nga mën seetaan naka ñu waxee woon mboolem li ci aju ci ay détails bu ko defee nag bu fekkee da ngaa soxla en-tête mooy téere bi nga bind ko fii ci kaw turu téere bi man na maa ñëwaat ba ci onglet insertion bi noonu daal ñëwaat ci fi ñu woowee en-tête bi fii nii ma ne bii la wala bii laa soxla wala bii yaa xool yëpp ay exemple la mën a xaaral jël bii nii ma la ci bind maanaam kii bi autoroxa bi danga amagu tur bu leer xamagu moom na ko si mos a tuddee naa def par defar rek autoroxa comme après bu ma ko xamee moo ñëwee dinaa ko mën a changé ma def nii léegi boo xoolee lépp ñëwoon boo xoolee kaw gi lépp day am autoroxa am tere bii nii bu ma ko bëggee changé waat damay cliqué waat ci kawam 2 fois rek mu indiwaat mu bind ma bëgg bind bu ma paree def lan def fermeture kon man boo xoolee moom it moo dëgg yàlla sélection bi jàll leer la ne détails yi aju ci lépp ci ay détails ba mu jeex kon yaakaar naa mbokk yi
tey foofu la ñuy yemale ci suñu mise en forme yi ndax ñu ngi ci mise en forme yi comme ni nga wax ñu ngi ci bind bi ak di defar ay titre yu ni mel kon foofu la ñu yemale di wax ne lépp ci leer ci tawfeex suñu borom la lépp ci leen rek ci suñu ñàkk mën leer la noonu lañ koy jégalu bu baax wa maa tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس